فإنما كان الذي أوتيته وحياً أوحاه الله إليه، فأرجو أن أكون أكثر متابعاً يوم القيامة. ما هو القرآن؟ القرآن هو حبل الله المتين وصراطه المستقيم، من تمسك به نجا ومن أعرض عنه هلك. ما هو القرآن؟ القرآن هو الفرقان الفارق بين الحلال والحرام والسعداء والأشقياء والحق والباطل. ما هو القرآن؟ القرآن هدى للناس من ضلال الكفر والمعاصي والجهل إلى نور الإيمان والتقوى والعلم. ما هو القرآن؟ القرآن شفاء للصدور من أمراض الشبهات والشهوات، وشفاء للأبدان من أمراضها وآلامها. ما هو القرآن؟ القرآن ذلك الكتاب الذي لا ريب ولا شك فيه، وذلك لاشتماله على الحق العظيم في أخباره وأوامره ونواهيه. ما هو القرآن؟ القرآن هو الكتاب الذي أنزله الله مباركا، فيه الخير الكثير والعلم الغزير والأسرار البديعة والمطالب الرفيعة، فكل بركة وسعادة تنال في هذه الحياة الدنيا وفي الآخرة فسببها الاهتداء به واتباعه. ما هو القرآن عباد الله؟ فهو هادي نداء السلام، مبين لطريق الوصول إليها، فلا يخبر إلا بصدق، ولا يأمر إلا بالعدل، ولا ينهى إلا عن الفحشاء والمنكر. فإذا علم هذا علم افتقار كل مكلف لمعرفة معانيه والاهتداء به. وهذا عباد الله يتحقق بالأمور التالية، وهي الإيمان به وتلاوته وتدبره وتعلمه وتعليمه والعمل به والتحرر إليه. شيخ فريتس عن الإسلام، Je vous enjoins ainsi qu'à moi-même la crainte d'Allah en suivant ses recommandations et de laissant ses interdits. Serviteur d'Allah, sachez que font partie des bienfaits d'Allah pour ses communautés la descente de sa parole en ce mois béni d'Ramadan. Il y a une étroite relation entre le Coran et le mois du jeûne. Une relation que ressent d'ailleurs chaque musulman au plus profond de lui à l'arrivée du premier jour de Ramadan. Les mosquées se remplissent de fidèles et de lecteurs du Coran. Les versets résonnent à partir des minarets, annonçant à l'univers que ce mois est celui du Coran. Allah, exalté soit-il, dit à ce propos: ces jours sont le mois de Ramadan au cours duquel le Coran a été descendu comme guide pour les gens et preuve claire de la bonne direction et du discernement. C'est d'ailleurs pourquoi l'ange Gabriel venait voir le prophète sallallahu alayhi wa sallam pour lui exposer le Coran à chaque nuit du mois de Ramadan, comme cela a été rapporté dans Bukhari et Muslim. D'après Ibn Abbas, radiallahu anhu. Nos pires prédécesseurs également accordaient un intérêt particulier au Coran pendant ce mois béni. Ils consacraient une grande partie de leur temps à la lecture du Coran. Ousmane Ibn Affan, Allah soit satisfait de lui, achevait la lecture du Coran tout entier chaque nuit du mois d'Ramadan. L'imam Shafi'i achevait la lecture du Coran 60 fois pendant le mois de Ramadan, en dehors des moments de la prière.
Imam Malik rahimahullah, avant qu'on ait la lecture des hadiths et l'enseignement des autres thématiques de l'islam, pour se consacrer à la lecture du Coran pendant Ramadan. Donc, il considérait le mois de Ramadan comme étant la meilleure période pour la lecture du Coran. C'est pourquoi nous savons dire que le Coran est semblable à une pluie bénéfique et nos âmes sont comme des terres arides. Et donc, le mois de Ramadan est la saison propice pour la descente de la pluie pour permettre à ces terres arides de reprendre vie et faire produire le meilleur fruit. Chers frères et sœurs en la foi, le Coran est la parole d'Allah révélée au prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam par l'ange Gabriel adressé à l'intention de toute l'humanité. Il est inimitable dans sa forme littéraire et dans l'authenticité et la beauté de ses idées. Le Coran représente le plus grand miracle de notre cher prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Allah nous dit d'ailleurs que si les hommes et les génies sont concertés pour produire quelque chose de semblable à ce Coran, ils ne sauraient y parvenir, même s'ils se soutenaient mutuellement. Les musulmans, pour qui le Coran occupe une place privilégiée, ne sont pas les seuls à qualifier le Coran de sublime. Cette qualité lui a aussi été reconnue par les non-musulmans. En fait, même les ennemis les plus acharnés de l'islam, du temps du prophète, comme des temps modernes, ont exprimé leur émerveillement face au Coran. Le Coran, ce livre sacré, est la guidée et la lumière. Celui qui s'y approche, Allah le guide vers les meilleures situations. Allah, qu'il soit exalté, a dit: en vérité, ce Coran conduit vers la voie la plus droite et annonce à ceux qui croient et font le bien qu'ils auront une belle récompense. Inna hadha al-Qur'an yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'mineena alladheena ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabeera. Allah l'a fait descendre par miséricorde de sa part envers ses serviteurs pour qu'ils aient la réussite ici-bas et dans l'au-delà. En effet, les règles et les injonctions du Coran nous orientent directement à la voie de la réussite et garantissent notre bonheur dans cette vie. Toutefois, le Coran met aussi l'accent sur le fait que la vie ici-bas n'est autre qu'une phase de transition vers l'au-delà. Ainsi, en suivant les lignes directrices du Coran, il est possible de réussir parfaitement dans ce bas-monde en attendant notre départ vers la réussite éternelle. En vérité, chers frères et sœurs en islam, le Coran est et reste la seule solution face aux problèmes dont souffre l'humanité. Allah dit à ce propos: فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًى فَمَنْ اتَّبَعَ هُدَايَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى. Attendez-vous à recevoir mes directives. Celui qui les suivra ne sera ni égaré ici-bas, ni malheureux dans l'au-delà. Tandis que celui qui s'en détournera mènera une vie pleine d'aventures. Maintenant, la question évidente que toute personne raisonnable doit se poser, c'est: comment devons-nous faire pour que nous puissions profiter du Coran? Ibadallah, serviteur d'Allah, la seule voie qui peut nous permettre de pouvoir profiter du Coran est d'abord de le croire comme étant la parole d'Allah révélée au prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Ensuite, de l'apprendre en réfléchissant sur la signification de ces versets, en les comprenant et en les mettant en pratique. Et c'est là, je dis bien, et c'est là,
le plus grand défi des musulmans. Le fait de mettre en pratique les versets et les enseignements du Coran. Je veux tout simplement dire par là que le fait d'apprendre intégralement le Coran n'est pas un but en soi. N'est pas un but en soi. Sa lecture ne signifie pas qu'il faut le lire comme un poème, sans réfléchir ni méditer sur le sens. Il ne faut pas non plus que notre enthousiasme, en écoutant les efforts consentis par les prédécesseurs dans la lecture du Coran en entier, nous pousse à la lecture du Coran sans méditer sur le sens et sans mettre en pratique ses enseignements. Apprendre le Coran en ayant comme objectif de connaître le sens des versets et les considérer comme ce qui doit être le soubassement sur lequel reposent les actes que nous menons tous les jours. Et la vraie finalité de notre Seigneur, lorsqu'il fit descendre sur Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, cette parole bénisse. Chers frères, chers frères et sœurs en la foi, profitez donc des jours de ce mois béni de Ramadan, le mois du Coran, pour vous abreuvoir des sources de la parole de notre Seigneur. Qu'Allah fasse que le Coran soit la lumière qui illumine nos cœurs et la voie de notre réussite ici-bas et dans l'au-delà. Par la parole de Dieu, le Coran et le Sunna, on a fait un livre de l'Iyah, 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 فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ثم الصلاه والسلام على اشرف المرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد وقلبي غناه ونسقي يا رسول الله tabaraka wa ta'ala di julli ci yeenati yalla bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di jekk suñu bok ñu takko ragal yalla tabaraka wa ta'ala ci def tay ligalam wonte ni ko lay tere ndax ci lolu rek lañ mëne am nexe adina ak al-akhirah yalla ko yalla yofal. Nous avons dit que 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 nous avons ou dikke dañuy jéng sheytaane yi ubbi bunti aljanna tej bunti sawara ba def lu baax doon lu yomb waaye def satan doon lu jeex guddee la ci muy guddi boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam weeru ko kan ñëw dara wax ni képp ku ko yàlla xañ dëgg dëgg yaay ko gàtt guddi boobu mooy guddi gi nga xam ne su ko borom nee na képp ku ko ci jaamu moo gën nga jaamu ko ci junniy weer mooy guddi dégg ko tabal bokk yi nag ci guddi boobu ci biir weer ko la suñu borom jox sëriñ wala jëli dafa jaar di gën a rëy li doom a aadama jëri ci boromam muy alquran karim ci guddi boobu la wàcc ci biir weeru koom moo tax suñu borom di shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran nee na ci weeru koor ci lañ wàccee alquran waxaat ne inna anzalnahu fi laylatil qadr ñi ko wàccee ci guddi leeratul qadr loolu waral wa yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wéru ko Moussa Ndik da daan gën a jubluwaat ci alquran ci jàng ko ak fexe
sentandal aya waye da taxaw ci tem ci la muy jangal ci bas bas mu lam moko bo mo seuk la muy jangal ci ay atté ci do ar ko won ko fi ci yow souf ak man wara jamo borom lepp mu tek ci tan di ko bokk bel ba ben waye ci ko yi alquran lam mo ci ay di ko yu den mu solo ko beugal yep waye lepp xéet ci ko soufé mu alquran téré mu solo ko ba ken xéet ko mu yéne ci sallallahu alayhi wasallam doon ibn abbas wa ko ba ya allah anuma neena guddi mu nek ci wéro ko jibril dara ñew jibril yéne ci sallallahu alayhi wasallam bu dari la bokki alquran waxiya la mi bon ni ne fi mi ko wacce ci yeralti bi sallallahu alayhi wa sallam digi ko jotti mo jibril ngir la ngir doom adama yi nexe fi ak fe mo rek ko taxaw yow ngir doom adama yi bi ko gëme jallu ko nexe ko mëna am dugg bu dal fi ci adina de bu ngey sen bon gëm leen wax ju mel non bokk yi yéne di yéne bo xamné doomu adama ak jinné ñom ñep boole nañu rot ci amiru mel ni mom bu su bon difié leen ci alquran né bu dé bu ngeen andi yéne yéne ci alquran lu mel ni mom andi leen dama yag na leen légui ben sa la leen laaj bu mel ni inna a'tainaka al-kawthar ak ni gatte ba ay di wat di defiyé nit ñi ñu gënoon mën wax ci jamono yo ko dund ak yëne ci sallallahu alayhi wasallam té dal walid ibn mughira ci ko waye and ak lu ñi wël di wël yëne ci sallallahu alayhi wasallam dañu suku di ko lu né ak ko tan mo fu nit mo do né ko xam ndax ñu ñi doon ay a man grammaire bi man poésie bi xam conjugaison ak nepp lu arab di tege ci wala waxe xam nañ ni alquran suñu yu ni sédé lolu ci alquran ko wala gënal ni la way ci wala wéti la motax yaron nabi sallallahu alayhi wa sallam né na yaron ci bu yalla ko su yone da ko dox xarba bo xam ni mo na yone né tam ngir wax né né mo yalla ko yone mu né waye nak ma sawu ya sama dem dal ak révélation ko yalla dé motax mu fi sahba ba taw ya ba ya xam ngeen jatu musa ba dem su ko yalla ci yalla isa ñam do ñu ko seen barke ni do ñu ko fekk rek ko gis waye ni la mu yalla ci sallallahu alayhi wa sallam wa ila qiyam isa ku ci la fekk ko taw ya ko xaru bari jom man la mo xam xam yépp ak ci science bu ko ci do ñi ngi ko ci wala literature alquran bortal na leen ñi ngi ko ci wala biologie alquran sup na leen ndax 7e siècle ci ben way yo xamne ay yéra bu su jang bu su ko bind alquran joxe ay vérité scientifique yo xamne ba bari science bi tay mëna ko def ko ci la lay ci alquran ci ay vérité scientifique ci wala montagne ci wala geej yi mu ci joxe ay kemtar yo xamne ba tay do ma ar way lottu na ci andi xam xam bu ben ba mu ñu joge tanzilu min hakim hamid ci ki pek aduna ci la tuwi ki bind siyasi bind xey yi bind do ma ar way bind ci ngay bind di dal do ma la ci mo ko joge te moy rabbul izzati ci mo te ko bokki motax alquran moy bu bi jottale jar bi ak waram moy yoon bi nga xamne ku ci jaar tab bi ci dalal yalla da moy aljanna moy téré gi nga xamne boko jaar ko jaxé way ko du ko yuto adina ta lahira ba ma la di ki alquran wala alquran moy li tax ta di gën ko dëgg ak jaaxaan alquran moy li lay yaral li dafa ci yow ne la li moy baax ko bal mo lay leralal li arab ci yow ne la li moy bon ci yow sori alquran moy li dindi do adama be genné ko ci ay jikko yu soufé genné ko ci ay pass pass yu soufé genné ko ci ay jëf yu soufé ci ay xéet moy yalla yobbu ko ci ay jikko yu net yobbu ko ci ay
yob ko ci ay jamu yalla ak deflanté bo adamay ci anam yi ngi wax bokk yi bo ma daaje wala ma daaje ri alquran mo tontu le ndel alquran moy li nga xamné moy safara ñaari febrar yi moy suñu febrar yam ak suñu febrar xol alquran nit jangu nako ci ko xamné jinné mo wajjat jinné ga daw nit jangu nako ci bokk bu metti bokk ba daal di wër nit jangu nako ci dama lay yëneñ ci sallallahu alayhi wasallam ci bo xamné ak jaamu xet mu jaamu ko faatiha dara la wacc nonu muy saafarale febru yalla gi nonu lay saafarale febru biir yi sori la ci soxal ak iñaan bi ak xibaate ak bon ak di ñaaw ñok bu say bokk julit yobbu la ci ba dëgg nga baax nga am xol bu mooy nga ñëw mu ko mala doomu aadama yi waaye garab yi sax nga am ci ñoom yóbbaande wa ma doomu aadama ak yi mënu bo ma laa jël ni alquran waaye la alquran mooy téere bi nga xam ne bépp erreur amu ci ci téere boo xam ne rek na 14 siècle boo bay dari tey xale bu am 7 ans mën na la corrigé ndax di ko yàlla sàmmi ci benn lettre boy jur boo war a waxee wax nga ne ko pare ak xale bu am 7 ans mën na la corrigé saa si ndax yàlla moo ne maa ko wàcce sama bopp te maa koy sàmmal sama bopp ngir benn doomu aadama bu ne am day ëllëgee wa qiyam ndax yàlla xam na loolu muy alquran war na ko fasir yi inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahaafidun alquran mooy téere bi nga xam ne moo defini bi ma ne ko tout temps ci yàlla ne leen yër leen boo ci gisee ay contradiction ngeen wax ba benn borom xam-xam bu ñuy wax docteur Marie la muy benn sama canadien nga xam ne ci sunu sama yi nga xam ne ñoom ñooy sama contemporain bokk na ci ñu gën a aay ci wàllu mathématique ak logique loolu l'islam dañ ko ngeemoon ne ko génnee génneel ay contradiction ci alquran ndax ñu mën koo toxale jullit ñi ñaawal leen ci seen téere mu daal di jël alquran fëgg ci laboratoire ba mu jëmee ne ashhadu an laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah mu ne li ma leen di digal tey mooy ngeen jël seen alal te ngeen gëm alquran yi bala mu ngeen jexe adina ak alakhira ndax ci wàllu logique dafa doon xaar alquran mu am expression de sentiment du prophète sallallahu alayhi wa sallam ndax dañoo ne un jeune la kon ay sentiment da ca war a feeñ quantilage ne laa géographie du prophète sallallahu alayhi wa sallam xam ay soxnaam mu parcourir alquran batara la naas gisu ci benn aaya bu mag tur xadija wala aïcha wa umu salam mu xool ay doomam tan ca doon bëgg muy fatima amul benn verset sax ngeen allusion ci moom mu ne imam leen wax muhammad ne ñëwaat feneen mu gis ay jëfi yu alquran defiyee ci waa yoo xam ne bu bayoon alquran la rendi muy abulaa nga xam ne ay jigéen ñëpp mooy fexe ba rendi alquran ak gëmloo dajale doomu yàlla alquran wàcc ne ko tabbat yada abillahi bil wata ne ko torox na yow abulaa mu la toog doomu yàlla te loo am ci alal ak ne ko doo jëriñ maa aghna anhu maaluhu maa kasab te ëpp sa yasla naara safara ay jàpp yi mu ne abulaa bu doon ne alquran jigéewul ci yàlla ci saa sa lay jub yàlla alquran waaye la ko tey ban force ko tey ba mu dee ci géej rek nee na mooy force bi ki nga xam ne moo alquran bi mooy borom asamaan ak suuf alquran mbokk yi boo leen ma laajee loolu nag mooy alquran ma ne leen alquran mooy njëriñ bi des dellal yiw ak xam-xam ak yi góor yoo xam ne ba tey doomu aadama yi mënu ko dëkk fi xam-xam yi alquran lamb ci muy njëriñ doomu aadama tey ak ëllëg ba léegi doomu aadama yi da gis koo xam ne ci fatiha rek da ciy bind ay corridor ci fatiha rek kon ba léegi doomu aadama yi yàlla nu mu lay naan milité leen ci alquran ngeen ci dikku fi ay nit yu yéeme bopp yi alquran mooy li nga xam ne nit ñi lu dul dëgg ak maarute ak rafet ak ragal yàlla ak lu baax du tere lu dul lu ñaaw ak lu bon ak luy alal doomu aadama àddina ak alaxira looloo waral na ku am mel war a laaj kon question mooy lu war a nekk sama taxawaay kon ci jëriñu naa ko nii mbokk yi ñu tëkkalee ko ci ñeenti mbir bi ci dëkk mooy gëm ko gëm ne alquran wax yàlla la ñaareel bi nga koy jàng foo toll suñu borom tabaraka wa taala nee na alladina aataynahumul kitaab yatluunahu haqqa tilaawatihi
xam ne rek ñoom mooy ñu ko gëm boo ko jàngee di ko jàngale ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li gëm ci yéen mooy ki jàng alquran di ko jàngale xayrukum man ta'allama alquran wa 'allama bokk na ci taxawaay bi nga war a am ci alquran mooy boo koy gàtt ngay settantal aaya yi comme ni ko suñu borom tabaraka wa ta'ala diggee bu ma jëlee keneen jàng mooy jàng woo mu dem wala di wut diir na wàcc naa alquran nangam yow déedée taxu koo jëm da nga war a taxaw ci aaya yi benn parfet fexee xam ci borom bi jëmm te nga taxaw ko ci leen loolu moo ko suñu borom tabaraka wa ta'ala wàcce ko dafa ne kitaabun anzalnahu ilayka ngir lan li yadabbaru ayaati wa li yatadakkara ulul albaab nee na alquran jëre la boo xam ne dafa fees del lan barke dama ko wàccee ngir ngeen settantal ay aayaam te ñëpp ku am xel di ci waaw borom bi maye ko jëfeeku bi mujjee nag mooy jëfeeku te tey nag mooy defi julit ñi li tax tey mbokk yi ngeen baaxoo ci kàddu yi julit ñi jëlu gannaaw dëkk julit ñi ngay jël yëpp bokk na ci ngeen pays yi ngeen moins avancé li ko waral mooy nga ñoo wàcc seen ànd ñi nga xam ne tey ñun ñoo gëm alquran dëgg dëgg gëm di ko jàng ba nekkul jëfee ko boo jëlee ci monde musulman bu dee mën nañ 2% ci lay yem ñu bëri ci ñoom tari ay théorie Karl Marx moo gën a yokk ci ñoom tari aaya borom bi tabaraka wa ta'ala wala ngay gis ak intellectuel boo xam ne Moustapha la tudd wala Zeyra toog ci benn plateau télé di wax ci taw naan excusez moi dama jotul jàng alquran di muy ay yar inna lillahi wa inna ilayhi raji'un te ci saa si moo gëstoo CDR gis ne c'est un agrégé en droit en nangam en nangam te faatixa bu set saxul ko tey ane saa dafa la ñuy jëriñoo ci alquran mënul nekk te alquran dafa am lu ci borom bi tabaraka wa ta'ala wax amul dëmbëntu da koy dëmb daa la bàyyi moo tax yéefee ñu dëmbul alquran sax doon ngëm jëmee ndax ñoom war nañ seen position ci alquran et même avec ça ils essaient de mettre en pratique même les valeurs du coran même ñoo xam ne c' est pas des pays musulmans nga xam ne ba l'islam doone borom doole nga xam ne ña doon dund l'islam da ko doon pratique da ko doy saxaaba yi da ko doy nekk sa waay sakal nga xam ne tey moom jamono les musulmans ñoo dominé woon monde bi bañ dee ko ci pays yooyu commencé di foo nguur commencé am presse commencé ñëw muy fooyi alquran ba yàlla ko waxal ne ci kanam yéefee yéefee yi dese alquran ak les civilisations musulmanes c'est ça qu'ils essaient de mettre en pratique dans le pays moom la ñu avancé waaye ñu la lay gën sànni bu dee alquran jël yeneen moom yoo xam ne kenn xamul fa la jógee ba nga gis ak jullit tey mooy naan arté woowal alquran mu ne moo lan la que c' est des écritures anciennes que c' est des lois barbares te la muy wax boobu mooy nga tabaraka wa ta'ala et il se dit musulman moo tax yàlla suñu borom waxoon na ko ci alquran mu ne ndax da ngeen di gëm lenn ci alquran bàyyi leneen la yàlla ne la sant na julli ci alquran sant na noo woor ci alquran moom moo la ne képp ku dagg sàccal dagg képp ku sàcc daggal loo yàlla bi la ne jullil wooral ci alquran moo la ne muy ñaaroo lañ ko dóor yàlla ne la ne ci alquran jullil wooral moo ne ku rey nit lañ ko rey kon mu ngoo gëm lenn ci alquran bàyyi leneen la soo ko day am ci ngi lépp alaa leet wala nga bàyyi lépp moo sun borom tabaraka wa ta'ala ko ne afa tukku yu nag bi fa alim kitaab wa takfuruna fi naw ndax da ngeen am da ngeen di kër ci alquran topp am leen la leen di bàyyi mu daal di def lii mu ne fa maa jazaau man yafal dhalika illa khizyun fi lhayaati dunia sunu borom mu ne kuy def loolu muy toox lay doon ci àddina boo tax bu ñu tey toox ndax dañuy gëmatu alquran waaye dëgg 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 bi des na ci ci lay waar mooy rek ñoo dikkul ne ci suñu but ci alquran boo gisee ñu gën a tere ci ñun ci alquran mooy li nga xam ne dañ ciy organise ay concours ay xale yuy tere ñu leen di prié wala bu ci am ngeen ne damay wàcce gaa ngi wala conseil ngay jàng mu naan la oustaz wala imam bu fasaale ko waay ñii ñoo tere ci ñun ci alquran ak ñu bëri def ko noonu mais bokk yi ñii tax boo wàcce xale bi jàng na parti neex na nañ ñu jooy nañ dem nañ dafa la jàng na ndax xam nañ ko ndax jëfee nañ ko c' est ça la finalité de la descente du bord
djikko yi ñu jàngale ak bëre yi ñu jàngale ci la ngeen dëgg la ngeen maalu ku nekk ci yéen président da yéen ñu jité ana di ko yow ci alquran zéro la ci def li alquran enseigné dans le domaine financier ci walu économie ci walu social ci walu politique la ci bok regardez nos banques le système financier qu'on a mis dans les banques c'est un système basé sur une interdiction coranique qui est le riba fuñ ci bok fan lañ ko jël politique ak suñu bon politique ci tégal ci programme alcorane bari nous sommes des musulmans nous sommes pas des laïcs Allahu Akbar la constitution certes peut être laïque mais nous sommes des musulmans qui croyons en Allah et à son prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam fuñ ci bok il faut pas nous emporter ce wako le crier au haut et fort nous sommes des musulmans de nos couples pour nous en couple de réunion présente du programme et l'île à l'or l'île à l'artigue l'île à Mohammed wa sallallahu alayhi wa sallam l'île à l'artigue li moy valeur am ko al niñ dund nañ maalu di tourna ma jéri ni bi fi dafa wara ay di lañ ni xaar ci suñu ñi fi lañ jëf ko ni di fenn na wéru ko ñew jaaté di tafsir té lañ ñew et fi may daalé ni gëna di gëna metti ci xol ay julit lay tok di fowé alquran ci ay film ak ay série dëkk bi la tékk kenn wax té buñ fi la ron xalé général dëkk bi tak wala sénégal waxu yalla ñu may fowé lu né di fowé di gaddu waxu yalla bu sëriñ daara yi na la ñi jaay ay yamba da ñi ñaanu di ko def ay sëriñ ci dëkk bo xamni dafa nekk ci soir musulman kon dafa wara di dafa jotta ñu jël wa am ban position lay wara am ci alquran ndax de quoi de musulman dañuy am lu ci pratique am lu ñi bayyi wala ñu koy paré pour jëfé ko ala lettre intégralement ba bu ñu dundé fi ci suuf yalla de ñu ko dé yalla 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 boole ci xet ko ni taxaw ko defé alquran ala lettre ci xam ko ci jang ko ci septembre ay ayam ak lambo pass pass yi jangale ak di top lam jangale ci ay jamu yalla ak lambo di koy alquran ak sori bepp ci ko alquran khas yalla yalla mo su ko yalla yalla nam ko sun ko boole ko ci adina bi sun way faati yalla ni yalla yeram yalla yalla jeggal sunu way faafi wax yi feebal yalla ni sunu borom yeral di nek ci xam xam yalla sunu borom wala wa taala de sunu mbokk yi sufri te lo yepp bokk ci ñak faati ci alquran bi dal ci ñu bi musulman ta bu sa de ci palestine tay gëna ni boy ci boy ni nga gis ku jël ay nisee di sopp ci ay xalé yu mel di sopp ci ay nit yi xalé yu gëgë bu ndaw di ko wala mo ñak tek so dal ci alquran da moy sahaba yi dëgg lo l'islam sa ko da moy amadou mom fek kon ay puissance yu mag dalé len am ko ngi ko dimit kon sun bokk di souffrir palestine di souffrir syrie ak bemani yalla ko al qur'an ya tiri len yalla sun bokk ba wa sala wa mu len hada wa sallu salim wa rahmatullah ala khairi bari wa sallu shariya muhammad ibn abdullah sahib al wajh al aqwar wa jabin al aqwar wa allahu ma'a khulafa'i ar rashidin abi bakr wa umar wa uthman wa ali wa sa'ir الصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وأنا معهم بعفوك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم تقبل صيامنا وقيامنا ودعاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم اجعل القران عظيم لقلوبنا قياء ولابصارنا جلاء ولاسقاطنا دواء ولذنوبنا ممحصا وعن النار مخلصا اللهم ارحمنا بالقران واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا سنا وارزقنا الذي وفقنا يا رب العالمين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزه عما يصفون